Sleep if you want to. Watch what I'm gon' do. Shit gon' change like day tonight. On the rise, on the rise. Sleep if you want to. Just might change your life. Shit gon' change like day tonight. On the rise, on the rise. ñun la gis ñu tey ñu jëm si game na cëpp ci seen what a man ñu bëgg si leen fa mënti nekk dag la daal di teggi say plan gis nga système rap man mooy daw suñu van neel tekki ñu tekki la. c'est votre groupe favori gis-gis ëllëg di ngeen présenté bisu bi Black Queen ak man seen numéro dooman di remercier ñëpp ñi nga xamante ne ñoo ñëw ci suñu journée d'intégration bi waa Team 3G di jaar surtout président bi Pape Alioune Seck ak son secrétaire général Birane ak présidente section féminine bi Youpi di remercier tamit ñëpp ñi nga xamante ne ñoom lañ collaboré di góor a seen bi suñu live phonique entre autres di def benn big up bu rëy suñu manager nga xamante ne c'est l'homme à tout faire comme ni ma ko tàmbee wax si ay Chamala nekk suñu ginnaaw bu dee bëccëg et di remercier ñëpp ñi nga xamante ne ñoo def seen teewaay tey am nañu bëggoon ñëw mënuñu ñëw mais ñun dañuy boole yëpp di remercier leen et di nga sa la parole à mon camarade. Ok, wow, donc comme vous le savez, c'est le surprise. Et comme vous le savez, 2014 est venu hier et c'est une année pleine de surprises avec quand même la sortie du clip et aussi la sortie des deux singles, bandi Facebook, mon clip avec On The Rise. Et comme vous l'avez vu et aussi entendu sur On The Rise, Zeus, ma homie Zeus, Nena, que Rap Galsen de Fobie et que mixtape bi léegi mu juddu kon léegi instant bi nous sommes sur l'enregistrement de la mixtape avec le studio Nebula léegi mixtape bi koñ leen ko ci Facebook koñ leen ko fépp ci benn plateforme mu ngi tudd Argent et ñu ciy digam ñoo xamante ne ñooy suñu supporter yi ok léegi on passe parole bi à Aïda. Hello, my name is Legal Joe aka Black Queen. Bébé dana def yow xew léegi dama dana def waa gis ñu leen réserver chaque mois benn vidéo ak benn son ci son yi nag dañuy waajal si mixtape bi boo xam ne mois de juin day génn j'espère que di ngeen ko xaar am na ay projet yu bëri pour yéen j'espère que tamit di ngeen ko wér bu baax a baax pour loolu nag dina leen di toog dina leen souhaiter bonne année 2015 Rasta for life, merci. Bonne année les amis. Set bu ñàkk xorom bi ci rax bandi Facebook yi mis cib jaay jàpp everyday nga dugal photo jaay sax bandi Facebook yi jaay taari mis cib jaay wan ma bandi Facebook yi jaay taari